رب كريم كان شكارا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي خدام الشيخ الحسن فونداسيون Serigne Darou Hassane ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo ba gën a sell ñu ne islam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jiital ci nuyoo bi président Serigne Bay Fallo ak mbooleem ñi nga xam ne ànd nañu ak moom liggéey bi seen mbokk la Baye Dame Ndiaye Mokhtar di président commission culturelle ñu fas yéene indi ay bayit yoo xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko bind fas yéene ko barkeeloo ci bis bi nga xam ne mu lañ dëgmal muy bisub alquranul karim ak xasida yi bayit yooyu nag day dellu ci alquranul karim yenn yi di dellu ci xasida yi sëriñ bi daa wax ci ay bayit ñaari bayit jëmale ko ci alquranul karim bayit mi wax naan kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala zalika alkitaabu mu ne kitaabu rabbi yow téere sama borom bi innaka naka yow alkitaabu yaay téere bi yow téere bi suñu borom bi yow de yaay téere bi wa fiika te ci yow xaala la waxee moom suñu borom zalika alkitaabu maanaam mooy zalika alkitaabu yaay téere bi mu ne ci alquranul karim téere sama borom bi yow yaay téere bi te ci sa biir yow alquran la suñ borom waxee ne yaay téere bi dakke ne safa xayaatiya kitaabullahi wa xad kafaanillahu kulla laahin mu ne safa saafara na xayaatiya sama dund kitaabullahi téere sama borom bi wa xad kafaani te fegal na ma allahu yàlla kullu laahin mu ne yow alquranu karim yow de man alquran de moo saafara sama dund man sëriñ bi te suñ borom fegal la ma bépp njuumte ci lan ci bàkk alquranu karim kon loolu day firnde ji day dellu ci sëriñ bi wàccuwaay bi mu joxoon alquranu karim ak sëriñ Muntaxa xam gi mu xam sëriñ bi fonk gi mu fonk alquranu karim boo tax dañuy delloo ci alquran saa bu ne moo tax boo gisee ñuy woote sunna xasida taxaw bi ñu taxaw ci alquran lépp rek dañ koy delloo njukkal di ko ak di maanaam taxawal sëriñ bi ci taxawaay bi mu taxawoon amoon ci alquranu karim sëriñ bi teg ci di maanaam loo xam ne ci xasida yi la jëm mu ne wàcc xal na nga def kalaami sama wax raasidan mu aji jub wa mursida te aji jubal mu ne sëriñ Tuubaa ne na nga def sama wax muy xasida yi mu doon lu jub waaye tamit tey jubale waaw na nga def sama wax ji mu doon lu jub waaye tey jubale wa fikrati sama xalaat te sama xalaat na wiir muy aji leer tey leerale waxal bi te sama xol arsida di aji jub kon mu ne na nga def sama xalaat muy aji leeral waaw te sama xol bi tamit di aji jub kon lépp rek te dellu ci sëriñ bi maanaam képp koo xam ne sëriñ bi day wax ne képp koo xam ne jàpp nga ci xasida yi te ànd ceeg ak laab ak sellal te jëm suñ borom ji rek tax insha allahu taala xasida yi dana la jubal te suñ moom maanaam digganteem ak boromam daal loo xam ne suñ borom da ko nangul pare doo ko wax ne ko ñaan ko ñi soññi ñëpp ci ñu góorgóorlu ci sunu alquran boobu ak xasida boobu rawatina xuddaamu Cheikh Al Hassane ci fondation Serigne Darou Hassane السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تجوى المناجاة ليل الجنوب نازل سلمان